xam nga tey da ngay sol essence presque 500,000 daw ba Angola yam glace barki démb sama rakk fii la ñu yebee glace fii laa tourné daw ba nga xamante ne ni génne leen fii yëpp def 3 jours ñëw muy jaayam 7,500 sax amuñ ko mais loolu dafa métti ci ay borom kër les gens sont très fatigués dañoo sonn te lii dafay yàgg ça fait longtemps ku ne xam ne ni immigration ñoo ko wax Union européenne daf ci def ay milliards mais milliards yooyu fan la jaar kan moo ko justifié fan lañ ko dugal nga ne dañ fay def ay projet yan projet lañ fi def teguñu yenn solution yoo xamante ne xale yi dinañ war a toog ci réew mi pour liggéey gis seen bopp ci réew mi ñu ñuy wax chaque jour ay politique ñu ñu wax loo xamante ne teguñu fet xam nga xale yi dee ci géej gi comme ay jël boobaa boobu ñëw ci seen i biir ñu ngi protéger seen i doom te njàng bu baax te bu ñu feebaree faju xam nga ci dëkkin wu ne sell du ko caara yi boo duggee caara yi géej gi ñu guddi say yaram day daw xale yi kenn jàppale wu leen les gens sont très fatigués xale yi xale wu ñu ne dañoo xataraayu parce que tey jii boo xoolee li nga xamante ne moo leen war a téye ci réew mi gisalu ci seen bopp bu nga xoolee tey jii xale yi ni ñu doon dundee démb ak barke démb bu jëkkoon da ngay daw fii géej bal bi ngay tànn naa ay jën yi moo xam ne junto moo xam sompaan moo xam tey jii xam nga tànnaar nga teg say mbaal yëpp a yëpp tasaandoo ko soxla tey da ngay daw 50 kilomètres say machine rasé xale yi dee ci géej gi ñu ñëw seen si leen joxe leen benn 50,000 jaale leen ñu war a wax dul wax xam nga jàppale woon xale yi dew tànn ji sonn koo xamante ne ni man démb dama toog si yàgg man xale yi bu ñu fi continué woon ne ak nawetaan yi fii lañ daan nekk di xeex di reyante parce que biir bu ci neew dara newul loolu day fonek da ngay yeewu doo am noonu dikkee géej gi amatul dara amatul usine yoo xamante ne moom dañuy liggéey waaye état du Sénégal lan jàppale xale yi waaye lan jàppale xale yi ñoom dañu protéger seen i doom dañu jàppale seen i doom tey yaraaxoo ngi nii boo ko demee xale yi dañuy taxawaalu nga ñëw caare géej kasaalika nga dem bari ñi loolu pour dimbali seen njaboot mënatuñ ko am avec les bateaux étrangers là li ma la mën a wax daal mooy caare géej gi ma dëkk nii maa ngi masawu bu baax ñi nga xamante ne ñooy waa Fayeen parce que dara gën loo métti ay nga yor sa doom ànd ak ñu ci géej ànd ak sa jabar xam nga gaal gi réer mun lan wax ne le 9 li gaal gi départ woon ba tey jii le 9 kon gaal googu am na 1 mois donc ñu ngi ko dugg woon Kayar ak yeneen doomi Kayar 90 personnes moo ci nekkoon mooy gaalu Kayar gi réeroon dafa am ay góobi jaare am na ci ko xamante ne nii moom daanaka sama rakk la. ndeysaan moom jabaram ñoo ci àndoon ak ñaari doomam xam nga am na ci ñoo xamante ne nii ab famille bu dëkk Fayeen ñoom ci gaal gi na nekkoon ay mag ak rakk ak xam nga ay doomi biyaay doomi bàjjen ak seeni mag yooyu. gis nga man xale ci boppam rek laa yëru moom laay wax chaque jour man tey jii parce que tey jii li may wax mooy bu ma yoroon samay doom ànd ak ñoom ci gaal gi réer wala gaal gi këppu may xool sama doom yooyu yi di ma xool te géej gu mag boobu fa ma dem te gis ka fa ma jaar gis ka man bu ma ne nit saa ki déggee wala fa ma jaar gis ka yàlla na musal ci loolu bu may dem man naa dem man kese bu may di man ma dee man kese gaal yi ma dégg na dañoo réer bi may mujjee information bi ci ñaari gaal yi nga xamante ne di dal teer fële ci Mauritanie ak kii bi may bu am information am na 6 gaal yoo xamante ne dañoo réer ba may wax ak yéen 6 gaal yoo xamante ne kenn moo ci ñëpp 100 personnes yi des yëpp ay 90 xam nga saa loolu yëpp bu gaa yi toogee fii di wax naan gaal yi 250 personnes ñoom ñoo di lii di ñëw buñ ko dee calculer ëpp na 2000 personnes xale yi li nee ci géej gi kenn xamul nu mu toll ku dapple woon sa passe pour dem ci gaal yi demal nangu di ko ku ñu dugal ci gaal bëggu la dangaa bëgg a tayle dangay ku da ay convoyeur na c'est des bandits dañoo ñëw pour taxaw pour am xaalis ci affaire bii te affaire bi du affaire boo xamante ne ni da nga war a tayle doomi jàmbur man samay wax du leer dëkkale kilifa yi jël ñu seen responsabilité xam nga moment bi lañ jël seen responsabilité arrêté lii sinon les gens vont mourir parce que adduna bi dafa war a stable ci lan nit ñi dañoo war a dund gu sell bi mooy lan nit ku toog ci sa kër waaw mais am na yoo xamante ne óolu jaru ko bàyyi xam nga parce que li des ci avenir wu adduna bi Afrique la fii nga seen njiit comprendre nañ ko on teg ay politique yu bees teg ci solution yu bees xam nga ba pare nag di ñu wax dëgg lan ñuy wax dëgg ba pare les ONG qui travaillent sur la migration c'est des capteurs de poids il faut venir à la base ngeen waxtaan ak xale yi mais donc sur les préconités mais yéen ñu lay arrêté ci migration lan ngeen koy arrêté nit boo xamul ay bëgg-bëggam loo ko ñëw looy waxee noo koy waxee mu toog wallahi boo xamul ay soxlaam noo koy waxee mu toog lan jàppale xale yi les gens sont très fatigués xale yi dañuy sonn ñu wutal leen métier wutal leen qualification ba boo liggéey sax donte dañuy dem Europe sax ñu yóbbaale qualification ba pare na protéger ci sécurité suñuy maam ci la doon dund di tedd suñuy bàyyi di ci dund di tedd suñuy yàgg di ci dund di tedd
mosu ñëw soxla jël gaal di dem île di Canaries parce que boobu jën wu bari na fii. yëpp yaa ngi fi lépp nga fi da ngay dugg ci géej gi am na léegi am koom-koom ñëw dundal sa waa kër mais tey jii boo xoolee léegi yow nii dafa ñaaw c'est une honte mais les responsabilités sont partagées état du Sénégal am na ci responsabilité père de famille yi ci ménage yi am na ci responsabilité parce que pression sociale bi ci kër gi papa xale bi naan kan doomi ji am na nangam duggal ci gaal yi nga dem c'est comme li mu dem am li mu am mu dugg ci gaal gi réer si ngi am na ñoo xamante ne ñoo pour seeni doom bu ñu dugg ci géej gi des ci gaal yi te ñoom ñeneen ñoo dem ay ragal nan dañuy puusaate rek duñ dem xale yi dee si kii gi ñu toog di xaar am ko ñoom nangu ñoo dem ñoom fonk yi bala ngay puusal daw puusal soo bo bare way loolu la moo xam ne xale yi di dee fii ci jaare di dee ca Bargny di dee ci Yara di dee ci Tëngéej ba pare nag ñi leen ci dugal ci gaal yi ñoo kis leen ñu nekk ci dëkk bi war a continuer yor seen xaalis yi dox si dëkk bi mais boo liggéey keneen ko gis tamit da ngay tënk gaal ana waa daal dañoo xam dëgg ana waa daal Moustapha dëgg on a gis ay millions ma toog fii gis kuy tëgg gaal dara du ko ci fekk comprendre nga man tamit ma daal di toog fii daal di aw ma xëy aw ma lu ma ndékkee man tamit damay def ni moom tëgg gaal ba pare bu tëggee gaal ba pare bu gaal gi déparé bu puus ga dañuy daw jëne dikk bi dem Gambie wala ñu dem Mauritanie ba coow li jeex ñu ne gaal gi yegg na wala gaal gi toj na ñu jaaree foofu duuti ñu yow mais jusqu'à quand il faut arrêter ça maintenant lii dafa war a dakk de Pierre dafa war a dakk lii ñaaw na trop ay doomi jàmbur ñu tey li ci géej gi nii ñu naan ay 220 personnes ci génn gaal boo gis ni leen di teglee sax yow boo dee mool da ngay am sax lu la métti teewal nga leen koomam yabay dañ leen di tebal ci gaal yi koomam yabay bu jëkkoon wala 30 da ngay jël xool gaal gu yëpp gaal yi kii moom koy xeeti projet yi war a yeb 50 personnes que def si 150 personnes 200 personnes ñu mel ni sax yabay bu ñu tebal boo àggee île di Canaries sax say tànk du tàlli léegi nagam doo mën a toog fii nga toog metti na de Moustapha je pense que aujourd'hui lan jël suñuy responsabilité ñun ñëpp te xam ne lii bu dakkulee ñun sebe day gën a am waxoon naa ko lii béton lii xew béton te bu ñu continuer nii ko pire bi ñëwagul